ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen programme comme ni ñu ko waxee module bu bees la wax mi commencé nañ ko bëgg li nga mooy pepp yi nga xam yëpp day am ci réew mi ñu bëgg waxtaane seen ay njëriñ muy module bu bees bu tudd céréales de la semaine voilà bi passé nag waxtaane woon nañ li nga xam ni moom mooy ceeb parce que dañoo gis ni comme ceeb presque mooy léegi pepp bi nga xam ne moo ëpp li ñu koy lekk Sénégal moo nañu jiital ko léegi biñ ciy teg tey mooy deuxième pepp bi nga xam ni daanaka mun naa ne commencé nañ sax di ko fi expérimenté ci wàllum mbay mais dañ koy importé voilà mais comme ceeb rek ni ñu koy importé voilà ceeb tam ni ñu ko fi bay mais importé bi ëpp doole muy li nga xam mooy blé li tax ñu taamu ko nag mooy pepp la boo xam ne dañ koy utiliser Sénégal te dañ koy importé di ci defar mais mburu comme mburu moom lañ koy defaree te ginnaaw ceeb yaakaar naa mburu nekk na ci ëpp lu ñuy consommé voilà moo tax ñu teg ko numéro 2 muy blé ku wax blé na farine léegi nag bëgg nañ xam nag loolu professeur ay njariñ yi mu am ci lekk ko voilà. salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Ba maa ngi lay nuyu ziar nuyu sunu mbokku internet yëpp. xam naa ni bi mu mayee rek ma kii at njóobeen yi parce que ñoom moom rubrique bi seen rubrique la. dinañ kontaan toujours donc parce que boo nee bële rek farine te boo nee farine ni mburu. waaw donc bu ko defee Pape muy céréale bu bëri njëriñ. mais toujours li may faral di wax rek defe naa waxoon naa ko ci benn vidéo. sànq ci vidéo yi passé yaa ngi koy junj. bi nga naan président war na am gàcce. wax ñu nag sunu président wala président bu mënti doon rek. war naa am gàcce jóge sama réew. Afrique dem beneen réew di faju mais man dama jàpp ni. président tamit war na am gàcce. yooyu comme ni ma ko mos a waxee. li ma gëm la jóge sa réew moo xam ne jàmm ak salaam moo fa nekk. nga dem ci réewu jàmbur boo xam ne ña ngay guerre. da leen di ñaan bële def ni mën ci bële. waaw bien sûr. yow yaa ngi ci jàmm. te nekk ca xat-xat di guerre. da koy lay lijjanti si dund. lay lijjanti si dund. non war nañu taxaw am xalaat seen. te benn dëkk la. waaw muy lijjanti genn wàllu continent seen dund. waaw donc yitte boobu ñu def ba am ko ñoom ñun yitte boobu la ñu war a def parce que yaa ngi koy wax def nañu expérimentation jàll na. suuf si am na fi. ndox mi am na fi. lan moo mat. volonté ak def kese bu leneen jiwu da nga koy jënd matériel da nga koy jënd indi formé jeunes yi naa lañ koy defee jeex na donc man gëm naa ni ak ñoo xamante ne te réew yooyu ñuy wax yëpp ñu ñoo leen ëpp espace cette Afrique mu Sénégal gi di fi Sénégal est-ce que xam nga ni faa di fi tool exemple àll moo ëpp lu nit ñi dëkkee foofu waaw yow Thiès ki rek ba nga faa egg àll boobu rek doy nga tuye Thiès demati Louga di xoolal àll boobu àllu Fuuta bi àllu Casamance bi àllu Njàmbur bi àllu Bawol bi ainsi de suite ainsi de suite xoolal fii ak Touba àll bi li ñu dëkk ga matul un chantier mi ngi noonu li nit ñi dëkk utiliser ko tabax dëkk ji mi ngi noonu matul boo ko tëj diviser téeméeri pàcc ci Sénégal matul benn ni si des yëpp àllu kañ bi boo jëmee Thiès foofu oto bi di daw noonu ngay daara doo ko fa gis waaw mi ngi noonu donc rek bu ñu ko aménagé woon mën nañ fa produire lu nekk te dina jege Dakar te climat bi favorable beneen bi Pape muy que ni problème bi mooy blé kii la boo xamante ne ci wàllu économie dafay indi économie parce que comme ni ko waxee sax du lam parce que moom la ñuy transformé def ko farine te gis nga ñun farine yi li ci def liggéey ci wàllu mburu gis nga farine bi li ciy liggéey ci wàllu ay beñe yi yëpp kon farine dox na ci Sénégal trop sax kon waroon nañu ko mën di bay di ko transformer seen bopp parce que fii ak egguñu ci transformation rek suñu économie du dox ñu ko waxee donc bu ko defee muy première chose donc kon utilité bokk na ci li ñuy njëkk a wax mooy problème mu économie moom macha allah watuñ ko donc te blé boobu même buñ ko amul à 100% man tey mënoon nañoo jël ay mañot ñaambeeg yu demee noonu di ko def farine di ko ci boole au moins pour di am yenn farine donc nga gis ni fan ci côté économique produit bu am njëriñ waaw léegi beneen problème bi mooy ci wàllu santé donc bu ñu duggee ci wàllu santé moom it baax na ci wàllu santé parce que day defar sur les globules rouges day participer sur la fabrication des globules rouges da ciy bokk te muy produit boo xam ne ni dafa am ay ferñeent lu mel ne ay zinc lu mel ne ay fer
magnésium phosphate potassium calcium yëpp am na ko bu dee ci wàllu vitamine yi vitamine B surtout B1 B2 B3 B5 B6 B9 yëpp am na ko vitamine E vitamine K vitamine C vitamine D yooyu yëpp am na ko donc daal léegi kon am na ay ferñeent mais ci ferñeent yooyu day indi les bon fonctionnement du système immunitaire aussi da ciy joué baax na si te li ci am solo aussi mooy cox bi son de blé waaw ni blé bi mel noonu la cox bi mel noonu amee ay fer ak yooyu noonu moom est-ce que moom nañ cee liggéey lu ñuy lekk dafa ñagas quoi normalement bu defee ay recherche woon pour nga mën a nekk xool li moom ñagas na war na mën a nekk même xar yeeg yi sa yaakaar naa taxul ñu bëgg ko doon waaw dafa xaw a ñagas mais bu ci defoon ay recherche du moom rek ay lekk moom transformé ko koy def ko transformé def ko ay poudre waaw boole ko yeneen def ko ci beneen lekk non non defaat ci beneen produit waaw pour mu mën a nekk ñamu ginaar wala yu demee noonu wala laay ripaas wala ay ràkk comme genre moom nga defee poudre moom war na mën a produire beneen produit boo xam ne bien sûr ñuy bétail produit bétail yi nekk waaw te fii de yaa na dañ koy kii ñi def poulailler ñu koy utiliser waaw kay waaw muy litière lañ ci def quoi ci poulailler yooyu waaw ci suuf lañ koy kay waaw mais mën nañ ko transformer def ko ay kii comme ñamu ginaar yeeg yu demee noonu nga xamante ne ay ripaas wala yu demee noonu parce que boo demee tey fu mu ne mel ne waar son kii bay téeri ceeb bi ba mu noonu la mel moom dañ koy du am foo xam beneen saa du doy loo ci am dañ koy jox fas yeeg yooyu dañ koy lekk donc noonu lay demee xam naa ne Dakar boo kii yëngul rek mais baax na ci jur gi quoi donc bu ko defee day bokk ci li nga xam ne day production ci globule rouge ci grâce à B6 bi nga xamante ne am na day joxe aussi énergie day lutter aussi contre les calculs rénaux yi baax na surtout son de blé mooy kii bi cox boo ko amee nag mais nag doo ko lekk comme ndox la koy baxal ndox mi ngay utiliser bu dee formation des os ci yax yi ni ñuy kiyee moom it baax na ci ndax am na vitamine K bi ñu la waxoon sax donc la formation des os ci wàllu yax moom it baax na ci trop blé bi day bokk ci aussi la formation des hémoglobines da ci jouer bu am solo aussi donc la fabrication de matériel génétique bi nga wax moom it da ciy bokk à cause de zinc bi mu am donc day jouer aussi baax na si diabète ñi nga xam ne dañoo amee feebar bi diabète ñi nga xam ne dañoo amee anémie tamit baax na ci parce que wax na leen sax ne dafa amee fer waaw am na fer baax na ci aussi ci ñi amee estomac baax na ci la santé dentaire maanaam ñi nga xam ne dañoo am feebaru bëñ waaw blé bi baax na ci mais dañuy baax na ci cholestérol aussi cholestérol mais foofu Pape li ñuy wax mooy li ñuy wax ni yëpp baax na ci yëpp il faut ñu am indi benn leeral waxuñu blé bi exemple nga dem mburu ko waxoo mburu waaw waxuñu mburu waxuñu pat waxoo ay vermicelle kay waaw blé nga wax blé la ñuy wax c'est-à-dire foofu boo ko jël bu ñu koy utiliser mooy da nga koy togg ndox mi ngay naan comme ni ngi toggee garab rek ñu la xob mun nga jël ndox moomu di ko naan foofu la ñuy waxee blé bi ngay jël nga baax waaw kay léegi boo ko seggee man xam nga blé bi ngay jël nga rax sa mu set exemple bu la neexee nga jël sa ndox baxal ba ndox ba ndox sotti ci blé bi fekk rax sa moom set nga bàyyi ko set nga segg ko ndox boobu ngay naan loolu foofu la ñuy waxee donc boobu lay indi dañuy wax njëriñ yi ñu mën a wax léegi nag njëriñ yi nga xamante ni moom buru da koy indee ak farine ak yooyu loolu beneen domaine waaw mais blé ci boppam rek waaw kay waaw foofu bu leer daal donc parce que boo nee baax na ci yenn feebar tamit foog nga wane ni ñu koy jëfandikoo day faciliter aussi la digestion te loolu foofu laa jëm si moo tax mu bëgg a loolu parce que boo nee day faciliter la digestion ba pare mu nekk pat c'est pas te mburu di indi seere bu paree waaw mais nag moo tax mooy ma anticiper indi wax loolu ba pare wala ni waxuñu la mburu bi waxuñu la beñe bi waxuñu la yu mel noonu parce que yooyu boo am na feebar yoo xam ne dañ la moytu ko parce que loolu pat la dañ ko transformé ba pare mais li ñu transformé gul ñun loolu la ñuy wax muy blé bi en personne donc bu ko defee nag baax na ci digestion ñi nga xam ne bu ñu lekkee du gaaw rek yu demee noonu risque aussi ci développement feebaru cancer maanaam tey boo koy naan aussi mën na protéger nit ki ba nga xamante ni feebaru cancer du koy yàpp maanaam du ci kii lu bari daal
ku koy naan cancer mooy cellule cancéreuse yi mën nañu bañ a développé wala boobu cancer mën na ko bañ a judd bien sûr donc bu ko defee yooyu ferñeent moo am muy vitamine yi ak yu demee noonu ak yooyu njëriñ moo am yooyu yëpp muy tax mu nekk loo xamante ni lu baax la baax na ci aussi li ñuy wax les cheveux maanaam ci wàllu karaw dafay fortifier les cheveux nga xam ne seen karaw day ruus wala yu demee noonu ak déru yaram boo xamante ni dafa ñaaw wala yu demee noonu blé bi baax na ci donc ñu amee ndoxu blé exemple di ko raxasee seen karaw day fortifier day defaraat karaw bi boobu baax loolu aussi baax na ci moom day nourrir aussi la peau comme ni ñu ko waxee day dundalaat yaram waaw kon gis nga ne à part volet économique bi ñu wax ci volet santé aussi bëri na njëriñ waaw ci côté économie moom nit ñi xam nañ ko waaw ba yaakaar naa usines yi daan defar farine fii ay jamono benn la fi woon muy ne Grand Moulin léegi nag yaakaar naa mat nañ fi ñeenti usines yoo xam dañuy defar farine ñoom ñëpp kon loolu bu doxuloon du am ñeenti usines Sénégal xam mat du marché bu rëy trop parce que boo xoolee benn menuisier rek mën na koo satisfaire bu amee doole dëgg bu amee ñeent kon muy teg affaire dox voilà léegi te ñoom ñëpp blé mooy seen matière première bi ñuy jël wol ko def ci farine voilà kon loolu moom de côté économie moom c'est réglé ak yi ci liggéey yëpp ci ko ci def am na usine fii léegi boo xam day defar kii waaye yaakaar naa waa Sénégal ñoo ko ubbi ñoo ko moom je crois sax peut-être am na yeneen ñu ko jiitu mais boobu moom a gën a wóor sama gis seen publicité bi usine boo xam day defar ay pâtes yi kii ay vermicelle ay yooyu da ngay defar fii Sénégal fii ci Diamniadio je crois la nekk voilà kon xam nga loolu déjà kon aspect économique moom leer na voilà léegi ci côté santé bi nag utilisation bi comme ni nga wax da ngay baxal blé bi ci boppam dina am ndox mi en dehors loolu tam mën nañ koo yëy bay blé nañ ko yëy noonu effectivement voilà tam xëy na bu yëy bi mooy ëpp doole xëy na mburu mi wala beñ bi parce que léegi moom lañ ko transformé rek moom dafa am yenn kii kon leer na kon daal am na vitamine moom mais nag yëpp maam produit transformé bi taxul ngay wax waaw transformé moom taxul ngay wax parce que c'est autre chose quoi c'est autre chose waaw nga transformé bi moom perte na yenn qualité yenn vitamines yi boo ko transformé rek lu ci bëri perte na ko lu tax koy perte mooy soit jël nga farine bi non seulement farine bi noonu sax mën na wàcc wala gi rek waaw ak ba pare nga jëlaat ko dugalaat ko ci four yu demee noonu lakk ko day nga rey nga yenn vitamines wala ci dawlin saafo bu dee beñe donc li mu waroon am ci ferñeent day wàññeeku na bu baax waaw wàññeeku na donc nag am na yu ci des quoi day am ci des baax mais nag day wàññeeku bu baax a baax parce que mooy li nga wax rek ci fruits yi wala ci légumes yi crudité bi toujours moom mooy gën bi toog parce que moom 100% af vitamine yaa ca mais bi boo ko toogee mën naa am doo am sax 10% wala 5% noonu lay demee toogu daal moom am naa daal naa mel ni daal toog am nga njëkk ma nit ñi daaw ñu toog waaw daal ut noonu di lekk rek li la lekk waaw boo yaa ngi histoire dañaa la loolu vivre de la chasse et de la cueillette waaw cueillette mooy da ngay uti rek lekk ak yu demee noonu ba nga dem ci àll bi comprendre yi sax ci àll bi ba pare waaw yooyu ngay daal di rek lekk waaw même yàpp sax bu njëkk bu ñu reyee dara dañ koy lekk noonu waaw amul woon lakk ba après foofu lu ñu def ba mos lakk bu neex rek mais léegi rek yu neex yooyu moo indi feebar yi xaw ko fi indi diine rek mais yu neex yooyu rek moo indi problème macha allah waaye nag jamono tamit day évoluer kenn te géej dañ ne kenn ko baare ak ay loxo voilà xam na lu jamono di indi moom baare ko lu jafe lay nekk mais toujours rek yàlla lay nekk loo xam luy jur jàmm la voilà xam naa professeur kon dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba ñu lay bàyyi nga tàgg nga boo tàggatoo comme dañuy tëj ñuy ñaan yàlla rek def suñu réew mi jàmm ñuy ñaan yàlla politiciens yi nekk xam nga dama doon daam ñaan bu ma doon ñaan jamono yee ci ginnaaw bi réew mi tàngee képp ko am yéen da nga képp fi nar yee fitna yàlla na la yàlla xëpp fitna bi sa kaw ba doo ko tal loolu laa daan ñaan waaw xam naa loolu daal lañ ci bëggoon na sànni comme message peut-être xëy na comme internet la mën naa dox ba egg ci nopp boo xam dina ko amal njëriñ kon professeur di lay bàyyi nga tàggatoo waaw Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu ñëpp mag ñi loolu lañ daan wax dañ wax ni ñaan dafa am luñ koy formuler moo tax ñaankat yu bëri nag foofu la ñuy daanoo exemple mu koy faral di wax bu ñu naan mosaale dem daara ji par mercredi par àllarba bu doon jàngale dama leen wax ni bëri na ku nekk ci kaso
ñu dem ci sëriñ bi ñu ko ñaanal ko sëriñ bi ñu ko dem mu ko ñaanal moo ko yàggal ci kaso loolu dama koy faral di wax parce que il faut nga am ràññee exemple tey bu nit ki nekkee ci kaso bi nga ne yow mi yaayam def ci sëriñ bi vraiment bëgg nga ñaanal mu ne waaw wax ci kenn ku du daal di fay wax ji te ñu bëri moom 90% fay wax la ñuy utiliser te moom mi ngi ci kaso bi nga fay wax ji day fay kenn du tudd dossier sax kenn du jam soxla boo wax ba motu waaw léegi nag yooyu détail yooyu am la ñuy wax ñànkar yi dañ ci war di am sew la moo tax waaw ñaan dafa doy wax bu waa nag yaa ko fay yàggal waaw parce que yaa fay wax ji tam mi ngi ci biir donc mu nekkaale notre problème donc ma ngi noonu daan wax daan nañu wax ni Cheikh El Hadj Malick daan nañ ñaan ni bu dee ñaan yàlla da ngay ñaan yàlla ci li gën ci maanaam tey ni ma la ko mën a waxee mooy yow yàlla nag moom mooy xëyu muñ maanaam tey bu yàlla bu la tegee natt boobu xam nga mënta ñàkk mais na nga ko ñaan moom mooy la xolu muñ natt boobu comme la bien sûr comprendre waaw kay léegi na la moom natt bi ñëw na mais na nga am xolu muñ ko waaye boo ñaanee yàlla natt bi rek teggi natt bi rek te mais natt bi buy ñëwee bala mu koy teggi boo amul xolu muñ rek mën na am pour jam nga saali toi kay c'est vrai boo amee xolu muñ ko rek mën na jàll tuddoo ko yëg dëgg la ñun sama papa fii daan wax lu noonu bu ñu nekkee buñ gën a nekk xale comme que man maay taaw exemple daan joxe exemple ci man wax ne xale yi tey ku ci mer ak Ousmane maanaam tey ñu jàppante daal nga mer dóor mooy exemple wala nga xaaj ma ci waxin daal yooyu sax daaw ñu ko def mais def la daal rek mais dafa waaw mu ne nga xaañ ko wala nga dóor Ousmane te muy sama nga gaañ ko exemple nga xëy suba gis ko mu am liggéey wala mu yóbbu ko hôpital di nga mer di nga rus mu ne nag bu la Ousmane waxee dara nee naa nga mer fanaanoo mer boo yeewoo mer nga ruus moo tax mu ne fanaanoo mer moo gën fanaanee rëccu waaw loolu ñu daan jàngal fanaanoo mer moo gën fanaanee rëccu parce que mer moom boo fanaanoo rek bu yàggee benn fan ñaari fan ñett mën na la giif mais rëccu nag mën na nekk loo xam ne ak fii lay nekk yëru dund parce que def nga ko le coup est déjà parti moom tax mag ñi daan ñu jàngal ni bànneexu benn fan gàcce giiru dund mooy ñi nga xam ne tey dañuy ëmbal jigéen exemple ñun la kii yàgg ko ëmbal mais bànneexu benn waxtu la ban sax waxtu bànneexu ay minute la muy bi ngeen sëy moo am ca doom wala nga biiral ko ci moo bànneexu ay semaine la bu gàtt moo am ci doom nag doom boobu ba nga sëy set yow la yow fi fu ñu koy waxee nga génne wu waaw doom yi bu màggee ak yu demee noonu moo tax ñu moo ngi daan wax yu mel noonu yu mel noonu nag Pape dafa baax ci xale yi bu tee ñu leen koy rappeler ay yu ndawaan ak yu demee noonu mais mi ngi doon daal bu waree nag mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme ni waxee rek yàlla fi yàlla def jàmm parce que jàmm mooy lépp mais tamit jàmm dañ ko ñaan dañ koy suuxat dañ koy sant dañ koy wax dañ koy sant ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di maanaam ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah